asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax di leen jaajëfal ñu maan mbégte ñëwaat ak yéen ci waxtaan yi nga xamante ne si dañu koy def ci wàllu astrologie wàllu xam-xamu bidiw comme ni ñu ko baaxoo di defee bidiw bu ñëw rek ñu jël ko waxtaane li nga xamante ne si moom moo si nekk ci wàllu njëriñ incha allah tey dellusiwaat nañu pour waxtaane bidiw bi nga xamante ne si moom mooy bidiwu dalwu di bidiwu verseau dinañu waxtaane bidiw bi ci boppam dinañu waxtaane li nga xamante ne si mooy position étoiles yi muy bidiw yi ni nga xamante ne si noonu la ñu taxawee dinañu gën a yaatalit ci bidiw bi nga xamante ne si mooy suhal di Saturne nga xam ne dafa war a delluwaat ci këru bélier nekk événement boo xamante ne si bu am solo la ci wàllu xam-xamu bidiw dinañ ci taxaw ci ak yaatal incha allah ak signes yi nga xamante ne si ñoom lay xaw a gën a sonal tuuti aussi dinañu taxaw ci ñetti manaasil yi nga xamante ne si ñooy dox ci bidiwu dalu di bidiwu verseau waaye duñu fàtte danañu wax ci décan yi première décan deuxième décan troisième décan danañu wax tamit ci saxsiya bi ci boppam muy ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci bidiwu dalu di bidiwu verseau lenn ci seen i comportement ak lenn ci seen i melokaan ak feebar yi nga xamante ne si dina faral di yomb mu leen di dal naka noonu it dinañuy waxtaanee sarax yi nga xamante ne si ñi taxaw ci bidiwu dalu di bidiwu verseau mën nañ di ko def incha allah duñu fàtte danañu wax it ci seen i àndandoo ñi nga xamante ne si ñoom ñoo leen gën a jig waaye tamit dinañu gën a yaatal ci xeeru jaaro yi nga xamante ne si ñi taxaw ci bidiw bi mën nañ di ko tàkk incha allah bidiwu dalu di bidiwu verseau bidiw la boo xamante ne si ren mi ngi commencé àllarba bi nga xamante ne si ci la ñu génn di 20 janvier bi 1h45 jotee gis ngeen léeg-léeg dina am période yoo xamante ne si le 19 lay commencé waaye tey xaw na yéex a dugg si tuuti mi ngi commencé 1h45 fii ci Sénégal daanaka dañuy gis que ne moom la dugg si incha allah dina fi nekk ba mercredi 18 février ci lay doog a jeex incha allah mu nekk bidiw boo xamante ne si comme ni ko ñenn ñi di waxee moo xaw a gën a controversé ci yenn bidiw yi maanaam dafa nekk bidiw boo xamante ne si ñenn ñi dañuy wax ne dafa tàng ñenn ñi dañuy wax ne dafa sedd ñenn ñi ne dafa yomb ñenn ñi dafa jafe loolu dinañ si ñëw si ak yaatal ci biir waxtaan bi incha allah waaye bidiw la boo xamante ne si ñi nga xamante ne si ñoo ci taxaw seen tabiha ngelaw la tabiha hawaa yu la mu nekk bidiw boo xamante ne si it suhal moom moo koy gouverner si ñenn ñi wala boog iranis ñaari bidiw yëpp dañuy nekk bidiw yoo xamante ne si dinañuy am solo ci moom incha allah dinañ si gën a yaatal ci biir waxtaan bi incha allah kawaakib bidiw yi nga xamante ne si ñoom ñooy dox ci moom ñu bàyyi xel bu baax a baax samsu bi muy soleil bi nga xamante ne si bu duggee ci kërug dalu di kërug verseau dafay wabal bu boobaa nax su jiddan kenn du ko rasdu kon ñi nga xamante ne si dañuy jëfandikoo bidiwu samsu bi ci wàllu rasdu pour le moment mën nañu teggi seen tànk tuuti xaar ba bidiwu verseau bi jeex ndax fi nga xamante ne si foofu la taxawee dafa wabal te bu wabalee nax su jiddan kenn du ko rasdu mu nekk loo xamante ne si ñiy liggéey kurus alaa kulli xaalin dina nekk période boo xamante ne si dina xaw a jafe tuuti si ñoom surtout que ñi nga xamante ne si dañu taamu di def lenn liggéey yi ci waxtu samsu ndax mooy bidiw bi nga xamante ne si mooy njiit te moo gën a leer te moo gën a yomb pour mën a def yenn liggéey yi nga xamante ne si dafa laal ci wàllu mystique loolu nag dina am ba koroog bidiwu dalu bi di jeex ñu dugg ci kërug poisson bu doog a tane tuuti ñu koy doog a xaar dëgg-dëgg njariñ li kërug sarafam muy bu duggee ci bélier kon loolu bokk na ci li nga xamante ne si jar naa bàyyi xel ñi nga xamante ne si dañuy jëfandikoo kurus ñi nga xamante ne si dañuy jëfandikoo xawaatim bidiwu samsu bi dafa wabaal bu boobaa nax su jiddan kenn du ko rasdu bidiw bi nga xamante ne si moom mooy Neptune moom itam ñu bàyyi ko xel ndax jamono ji bu ñu àggee ba ci lundi 26 janvier dafay dugg ci kërug bélier di kërug xamlu te bu boobaa xarib lay taxawee taxawaay lay doon boo xamante ne si dina tane lu ko jiitu it bu ñu demee ba ci mercredi 23 janvier bidiw bi nga xamante ne si moom mooy Miriix di bidiwu Mars moom dafay dugg ci kërug verseau waaye gis nañ lu ko jiitu moom bidiw bii di Miriix di bidiwu Mars mi ngi woon ci kërug Jadiyu di kërug Capricorne foofu kërug sarafam la woon position boobu nekkoon na position boo xamante ne si bu leer la macha allah ñu bàyyi xelit bu ñu àggee ba ci dimanche 1er février incha allah danañ am li nga xamante ne si mooy ayaamul bit mooy pleine lune boo xamante ne si dina amee ci kërug Lion kërug Asad mu nekk pleine lune boo xamante ne si bu am doole lay doon incha allah xam naa buñ si àggateeg jàmm dinañ ci def benn vidéo pour rituel ak ñaan yi nga xamante ne si mën nañ di ko def parce que pleine lune mooy période bi nga xamante ne si mooy bi ëpp solo ci wàllu xam-xamu mystique kon loolu bokk na ci yi nga xamante ne si ñu bàyyi ko xel incha allah bu ko defee itam bu ñu àggee ba ci mercredi 4 février incha allah bidiw bi nga xamante ne si mooy Uranus nga xam ne bokk na ci bidiw yi di gouverner kër gi ñu nekk di këru dalu moom dina jeexal mutaraaji dana jeexal rétrogradation bi nga xamante ne si ci la nekkoon moom dina ko jeexal li nga xamante ne si moom mooy mercredi
wala bokk mercredi 4 février dina ko jeexal incha allah. naka noonu it ñu bàyyi xel bu ñu àggee ba ci mercredi 16 février biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu Xutaarit di biddiwu Mercure moom dina dugg ci kërug Xut di kërug Poisson, mais bu fa duggee moom itam dafay wabal. bu boobaa nax su jiddan dina xaw a compliqué trop ci signes yi nga xamante ne si laal na leen ak décan yi, lu ci mel ne Sémon ak biddiw bi nga xamante ne si mooy Vierge mën na xaw a compliqué tuuti. dinañ si ñëwaat si ak yaatal incha allah, parce que moom day wabal ba pare dafay xubóot, maanaam dafay boole ñaar, ndax Xutaarit bu duggee ci kërug Poisson wabaaluhu wa xubóotuhu bu boobaa naxsu jiddan mu nekk loo xamante ne si dina xaw a compliqué tuuti. bu ñu àggee ba ci mardi 10 février incha allah mu nekk période boo xamante ne si dina am solo ci bidiw bi nga xamante ne si mooy Suhrata di bidiwu Vénus, ndax dafay dugg ci kërug Poisson te bu boobaa kërug sarafam la, kërug tedd ngaam la. sax du jiddan dina nekk période boo xamante ne si dina am solo ñi taxaw ci Taureau, ñi taxaw ci Balance ak ñi nga xamante ne si dafa laal seeni décan. dina nekk période bu am solo nit ci ñi nga xamante ne si dañuy jëfandikoo bayre ak yi nga xamante ne si moom moo ci aju. loolu dina commencé mardi 10 février incha allah. bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu Suhrata war a dugg ci kërug sarafam, kërug tedd ngam, muy kër gii di kërug Xut di kërug Poisson. bu ñu àggee nag incha allah ba ci samedi 14 février ci la bidiw bi nga xamante ne si mooy Suhel di Saturne war a delluwaat ci kër gi nga xamante ne si moom mooy kërug Xamlu di kërug Bélier, nga xamante ne si moom dafay sauté xubootam la te bu boobaa nax su jiddan. ci ak fàttali bidiw bi nga xamante ne si mooy Suhel le 28 mars 2025 dafa duggoon ci li nga xamante ne si moom mooy kërug Xamlu. waxoon nañ ci defoon nañ ci ay waxtaan. ci la defoon motaraaji commencé def benn arrière boo xamante ne si def na ko ba dugg ci kërug Xut di kërug Poisson. gis ngeen ne bi mu fa duggee nag xarib la woon, xawoon naa tane, waaye nag le 14 février 2026 ci lay génnaat ci kërug Poisson. bu ko defee mu daal di delluwaat ci kërug Xamlu nga xamante ne si xubóotam la. bu boobaa dafay sauté bu baax a baax. loolu nag dina fa nekk ba ci avril 2028 mu nekk période boo xamante ne si dina xaw a gën a compliqué tuuti. bu ko defee bidiw yi nga xamante ne si daf leen di faral di gën a laal, ñu jàpp ne ñoom lay xaw a gën a métti si ñoom tuuti, mën na ci bokk Bélier en personne. bidiwu Xamlu bi nga xamante ne si foofu la nekk mën na tax nattu yi mën naa xaw a bari tuuti. naka noonu it ay jàppante ci ñi nga xamante ne si ñoom ñooy seen entourage, ñi leen gën a jege, wala boog yëngute ci wàllu couple yi aussi. loolu mën na bokk ci li nga xamante ne si mën nañ koy xaar. waaye tamit sonn ay coono ay yaram yu baree bari yoo xamante ne si mën nañ koy xaar aussi. kon ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ci taxaw, li nga xamante ne si moom lañ leen di conseil mooy muñ, di bàyyi yu bari ñuy jàll, gën a organiser wu, waaye tamit di def ay ñaan, di def ay sarax bu baax a baax. loolu bokk na ci li nga xamante ne si dina xaw a jafe trop pour ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci kërug Xamlu di kërug Bélier. naka noonu it ñaareelu signe bi nga xamante ne si dina xaw a compliqué ci moom mën nañ jàpp ne mooy cancer, parce que cancer bu fa Suhel duggee day nekk wabaalam. te gis nga position bi nga xamante ne si moom moo fay taxawee position lay doon ci wàllu carré, mu nekk position boo xamante ne si dina indi tuuti jafe-jafe ci wàllu liggéey pour ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci cancer. naka noonu it ñàkk ndimbal ci yenn yi aussi. naka noonu it seen jafe-jafe ci diggante famille yi surtout dafay nekk loo xamante ne si dafay am solo. bu ko defee ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ci taxawit ñu xool yi nga xamante ne si moom moo leen di dimbali ci seen wàllu xel, ñuy mën a muñ yu baree bari, tey daw bu baax a baax ay conflits ay histoire. loolu bokk na ci li nga xamante ne si dina dimbali bu baax ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci bidiwu Sartaan di bidiwu cancer, pour du ñu am jafe-jafe ci xubóot boobu nga xamante ne si Suhel dina ko def te muy war a dem, muy commencé 14 février ba bu ñu àggee ba ci mars 2028 mu nekk diggante boo xamante ne si dina xaw a compliqué, dina xaw a jafe aussi. ñetteel bi mooy it bidiw bi nga xamante ne si mooy Misaan di Balance. foofu tamit ndax moom dafay taxawaayu opposition ci li nga xamante ne si moom mooy bidiwu Suhel di bidiwu Saturne. moom itam mën naa nekk loo xamante ne si dana xaw a compliqué, nga jël ay décision yoo xamante ne si doo ci am njariñ, ba pare mu nekk loo xam ne dana këppaat ci sa kaw. loolu moo tax képp koo xamante ne si da nga taxaw ci Balance ngay bàyyi xel ci décision yi nga xamante ne si moom ngay jël, bu ko defee ngay limité ci ay mbir yu baree bari. loolu bokk na ci yi nga xamante ne si dina leen dimbali aussi. beneen bidiw boo xamante ne si dina ko impacté, dina ko sonal bu baax a baax, muy Jadiyu di bidiw Capricorne bi nga xamante ne si Suhel moom moo koy gouverner, nga xam ne bu nekkee ci Bélier taxawaayu carré lay taxaw aussi. loolu dina nekk ay pression yu metti yoo xamante ne si mën nañ ko dund ci seeni mbir, waaye tamit xaw a sonn ci wàllu liggéey, waaye tamit jafe-jafe ci wàllu rab ak seytaane, waaye tamit ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram. mu nekk loo xamante ne si ñaanu luñ leen ko, mais mën naa nekk loo xamante ne si mën nay compliqué. ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ci taxawit ñuy
noppalu bu baax a baax bañ di sonn trop di contrôler bu baax tamit seen wér-gu-yaram surtout que ci wàllu suukar ak deret ñu koy contrôler bu baax a baax dina leen ci dimbali waaye tamit di def ñaan ak di def sarax yeneen bidiw yoo xamante ne si amaana mën na leen a laal comme mën na leen a bañ a laal lu ci mel ni Semo muy Jawsa loolu mën nañ am jafe-jafe tuuti rek ci wàllu moral mais mën naa bañ a am jafe-jafe trop Lion aussi ñoom itam am na ci ay diggante yoo xamante ne si mën na leen a impacté mais mën naa nekk loo xamante ne si du jafe signes yi nga xamante ne si ñoom ñoo ciy gën a bénéfice nga xamante ne si ñoom du ñu ko dund te itam sax léeg-léeg njariñ lay doon ci ñoom muy lu ci mel ne Taureau wax dëgg yàlla baax na si ñoom Vierge Scorpion ak Poisson loolu bokk na ci signes yi nga xamante ne si taxawaayu suxal ci kërug xamlu di kërug bélier du leen impacté te itam njariñ rek la leen di jural macha allah. bu ñu demee ba àgg ci mardi 17 février mën nañu am nouvelle leen incha allah bu ko defee ñu bàyyi xel koor gi dina am solo incha allah waaye mardi 17 février boobu aussi mën nañu am li nga xamante ne si moom mooy éclipse solaire mu nekk éclipse boo xamante ne si ñu ngi koy bàyyi xel ci àdduna bi donte que fii ci Sénégal mënuñu ko gis amaana benn partie Afrique ci kaw mën nañ ko gis wala Océanie wala yeneen continent yi mën nañ ko gis mais éclipse lay doon boo xamante ne si fii ci Sénégal moom du ñu am sens pour mën koo gis muy éclipse bi nga xamante ne si dina am ci 17 février incha allah bu ñu àggee ba ci mercredi 18 février nag ci la ñuy dugg ci bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu Hut di bidiwu Poisson ñu àgg ci ak jàmm incha allah. ñetti décan yi nga xamante ne si ñoom ñooy dox nag ci bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu Dalu di bidiwu Verseau première décan bi mën nañ jàpp ne bidiwu Suhrata moom moo fa taxaw suuram suuru vendredi la képp koo xamante ne si da nga koy jëfandikoo ci wàllu xawaatim mën ngay jëfandikoo xawaatimu musabba xawaatim la boo xamante ne si baax na torop ci wàllu cuuraay mën ngay jëfandikoo Hut mën ngay jëfandikoo xanbar mën ngay jëfandikoo sandal mën ngay jëfandikoo jaawiya mu nekk ay cuuraay yoo xamante ne si dina am solo trop pour ci ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu Dalu di bidiwu Verseau première décan ci wàllu rawhaniya saw bi xatu ak xanaya ilu ñaar la yoo xamante ne si dañuy dox bu baax a baax macha allah bu ko defee deuxième décan bi bidiw bi nga xamante ne si moom mooy Xutaarit moom moo fa taxaw comme ni ñu ko xamee moom mumtazaj la suuram suuru àllarba la di suuru mercredi képp koo xamante ne si dañ ciy jëfandikoo xawaatim mën nga jëfandikoo xawaatimu musamman ci xawaatim la boo xamante ne si baax na ci wàllu cuuraayu liban cuuraayu Hut cuuraayu sandal naka noonu cuuraayu jaawiya mu nekk ñetti cuuraay yoo wala boog ñeenti cuuraay yoo xamante ne si baax na trop pour ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu Dalu ci deuxième décan bi ci wàllu rawxaaniya mën nga jëfandikoo Burxaan ak Mikaayil mu nekk loo xamante ni si am na solo li nga xamante ne si moom mooy troisième décan bi mooy bi gën a leer ndax bidiw bi nga xamante ne si mooy xamar moom moo fa taxaw suuram di suuru altine képp koo xamante ne si da nga koy jëfandikoo ci wàllu xawaati mën nga jëfandikoo xawaati mu mutasax képp koo xamante ne si da nga koy jëfandikoo ci wàllu xawaati mën nga jëfandikoo xawaati mu mutasax naka noonu it ci wàllu cuuraay mën nga jëfandikoo liban Hut ak sandal ak jaawiya ba tey mu nekk ñetti cuuraay yoo xamante ne si baax na ci wàllu li nga xamante ne si mooy rawxaaniya mën nga jëfandikoo jabraya ilu ak murata naka noonu it képp koo xamante ne si da nga taxaw ci bidiwu Dalu boo amee cuuraayu kabaaba nga koy jëfandikoo baax na naka noonu it cuuraayu jaawiya képp koo xamante ne si da nga taxaw ci bidiwu Dalu di bidiwu Verseau moo xam décan boo ci mën a bokk bu la neexee mën nga di ko jëfandikoo ndax cuuraay la yoo xamante ne si baax na naka noonu it bu la neexee nga jël cuuraay yi nga xamante ne si ñooy dox ci suhal lu ci mel ne misk lu ci mel ne musaka kabaaba ak cuuraayu sandal wala boog cuuraayu jaawiya yii yëpp bokk na ci yi nga xamante ne si am na solo trop pour ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiw bii di bidiwu Dalu di bidiwu Verseau ci wàllu manaasil yi ñett yi ñooy yi nga xamante ne si dañuy dox ci moom mooy manaasil bii di saxdu suhut ak manaasil bii di saxdu axbiya ak manaasil bii nga xamante ne si moom mooy farxul muxaddam mu nekk manaasil 24 manaasil 25 ak manaasil 26 manaasil 24 bi nga xamante ne si mooy saxdu suhut manaasil la boo xamante ne si bu leer la saxit la macha allah waaye moom mi ngi commencé ci bu ñu nekkee ci burju jadiyu di bidiwu Capricorne ci daraja 25 ba ci daraja 8 ci bidiwu Dalu kon gis nga moom moo ci gën a leer mais léegi mu jeex ndax juróom-ñetti fan rek lay am ci bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu Verseau mu daal di jeex manaasil bi nga xamante ne si moom mooy manaasil 25 moom nekk na manaasil boo xamante ne si naxsu la manaasil boo xamante ne si dafa xaw a lëndëm muy saxdu axbiya moom mi ngi commencé ci daraja 8 daraja juróom-ñett ci burju Dalu di bidiwu Verseau ba ci daraja 21 ci bidiw bi nga xamante ne si moom mooy bidiwu Dalu beneen manaasil bi nga xamante ne si mooy manaasil 26 moom la ñuy tuddee farxul muxaddam mu nekk manaasil boo xamante ne si zahid la manaasil bu leer la macha allah moom mi ngi commencé daraja 21 ci bidiwu Dalu ba ci daraja 4 ba daraja 4
ci bidiwu Hut di bidiwu Poisson nga xamante ne si kon moom moo koy jeexal mu nekk ñetti manaasil yoo xamante ne si yu am solo la yu jar a bàyyi xel incha allah amaana ci live fu samedi bi dinaa gën a waxtaane waat ci li nga xamante ne si moom mooy manaasil yi pour nit ñi gën koo comprendre bu baax a baax ndax lu am solo la wala sax mën naa jàpp ka ne mooy li ëpp solo ci wàllu li nga xamante ne si mooy mystique. bu ko defee kon ñu wax tuuti si ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci bidiwu Dalwu di bidiwu Verseau di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal xéewal yu baree bari waaye tamit di leen ñaanal ay tukki yu baree bari macha allah comme bidiw la boo xamante ne si tukki moom mënul ñàkk ci moom macha allah mu nekk bidiw boo xamante ne si bokk na ci li ñu gën a ràññeetli ci moom suñ borom def leen a may xel macha allah dañuy wax ne mooy signe bi nga xamante ne si ñoom ñooy ñi gën a intelligent yàlla na leen yàlla lafal cat waaye dañuy wax ne képp koo xamante ne si da nga ci taxaw moom ci wàllu xel suñ borom dina la ci may lu baree bari macha allah loolu moo tax ñu jàpp ne ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ci taxaw dañuy faral di raw seen jamono loolu bokk na ci li nga xamante ne si mooy li tax seen ànd ak nit ñi dafay faral di xaw a jafe ndax ñoom fi ñuy xalaate dafa sori te tamit li ñuy bàyyi xel dafa sori macha allah mu nekk vidéo boo xamante ne si kon ci côté boobu lu ñu ràññeet la ci ñoom macha allah naka noonu itam dafa nekk vidéo boo xamante ne si dafa bëri bayre ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ci taxaw pour ñu siiw dafay yomb trop waaye tamit dina leen yomb trop it ñuy am ay noon ndax suñ borom di leen di yëkkati ci ay mbir yu baree bari aussi naka noonu it dañuy nekk ay nit ñoo xam ne dañuy ñeme xalaat ñeme mën a xalaat loolu moo tax dañuy nekk ay nit ñoo xamante ne si dañu mën a seetlu daanaka ay détails yu ndaw yoo xamante ne si ñu bari duñ ko bàyyi xel ñoom dañu koy bàyyi xel loolu di wane ne ñoom gis-gis bi nga xamante ne si moom la ñu am ak ñeneen ñi gis-gis bi ñu am dafa xaw a wuute loolu it nag bokk na ci li nga xamante ne si xaw na leen a sonal surtout que seen digganteeg nit ñi surtout que ci seen bërëbu liggéeykaay ci yenn yi aussi ndax dafa nekk signe boo xamante ne si dafa mën a analyser ñoom dañuy wax ne amul benn mbir boo xamante ne si dañu koy bàyyi mu jàll lépp lu xew rek dinañ ko xalaat dinañ ko bàyyi xel détails yi lu mu tuuti ñoom dañ siy bàyyi xel loolu bokk na ci li nga xamante ne si am na solo waaye léeg-léeg dina leen faral di jural ay jafe-jafe aussi yu baree bari macha allah naka noonu it dafa nekk signe boo xamante ne si dafa bëgg indépendant rawatina si wàllu débat rawatina ci wàllu xam-xam moom heure buy jël position day jël position bu leer mais bu xasee ba jël position jeex na loolu it bokk na ci li nga xamante ne si lu baax la mais ñu baree bari mënuñ leen a comprendre loolu moo tax dañuy wax ne bokk na ci signes yi nga xamante ne si mooy yi xaw a gën a jafee comprendre mais boo jàppee ne nekk ñu ci tëgg bu ëllëgee mën nga leen a jox dëgg ndax dañoo raw seen jamono comme ni nga xamante ne si noonu laa koy waxe aussi naka noonu it dafa nekk signe boo xamante ne si dafa bëgg alal moom daf koy jaral ala kulli xaalin parce que dafay jàpp ne sans alal moom du dara loolu moo tax mu nekk signe boo xamante ne si dafa bëgg alal waaye donte ka léeg-léeg alal du faral di toog ci loxoom mën naa war àdduna bi lu baree bari ci alal mën na jaar ci loxoom mais boo moytuwul du ci réaliser dara alal bi dafay jaar ci loxoom rek di naaw di dem yoonam loolu bokk na ci li nga xamante ne si moom am na solo ci ñoom waaye bokk na ci li nga xamante ne si sikk la ci ñoom aussi naka noonu it dañu tabe wax dëgg yàlla signe la boo xamante ne si ñi ci taxaw jàpp nañ ne bokk nañ ci signe yi gën a tabe ba nit ñi jàpp sax ne ñoom dañoo mën a yàq loolu moom képp koo xamante ne si da nga taxaw ci vidéo bi xam nga ko aussi naka noonu itam dañuy nekk ay nit ñoo xamante ne si dañuy am personnalité rawatina si jigéen ñi macha allah dañ leen di bàyyi xel bu baax a baax aussi naka noonu itam ñi ci taxaw dañuy am confiance ba mu ëpp léeg-léeg loolu moo tax ñeneen ñi sax dañuy jàpp ne dafay nekk signe boo xamante ne si dafay xaw a arrogant tuuti parce que dafay jàpp ne moom lu nekk mën na ko te mbir lu mu jafe-jafe moom jàpp na ne dina ci mën a génn aussi naka noonu itam bokk na ci signes yi nga xamante ne si ñoom ñooy dàq tukki dañuy wax ne tabixa ngelaw yëpp ñoom ay tukkikat lañu mais bidiw bii di Dalwu di bidiw Verseau bokk na ci yi nga xamante ne si macha allah ñoom ñooy ñi dàq tukki moo tax dinañu faral di wër àdduna dinañ di dem ci dëkk yi nga xamante ne si ñooy yi gën a sori ala kulli xaalin waaye tamit jig na leen nag ndax ñoom li ci ëpp ci seen wàllu wërsëg ñu koy amee ci côté boobu mooy gën a yomb ñu koy amee ci benn place aussi naka noonu itam bidiw la boo xamante ne si bu am wërsëg la wax dëgg yàlla bokk na ci bidiw yi nga xamante ne si moom alal mën na leen a yomb alal mën naa jaar ci seen loxo waaye comme li ma wax mooy cat bi ci ñoom alal du toog ci seen loxo aussi naka noonu it dañu nekk ñoo xamante ne si dañu social dañu mën a dimbalee surtout que ñi nga xamante ne si ñoom ñoo leen wër ala kulli xaalin bidiw la boo xamante ne si dafa njaboot ki nga xamante ne si moom moo ci taxaw dafay mën a dimbali nit ñu aussi nitu famille la maanaam dañu nekk nit ñoo xamante ne si macha allah ay nitu famille la ñuy doon dañuy njaboot dañuy mën a taxawu ñi nga xamante ne si ñoom ñee leen wër jàppale leen aussi naka noonu it dafa nekk bidiw boo xamante ne si dafa bëri ay xarit ala kulli xaalin ki nga xamante ne si moom moo ci taxaw nit ñi dañ koy jublu te itam dafay nekk koo xamante ne si dafay bëgg nit ñi te itam dafay nekk koo xamante ne si dafay bëri ay xarit
koo xamante ni si dafay mën a jàppale waate bu baax a baax loolu moo tax moom malgré que bëgg na wéet waaye bariwul lu muy wéet ndax fépp foo xamante ni si fa la nekk da ngay gis que ne nit ñi dañuy ñëw ci moom parce que moom lépp loo xamante ni si am na ko pour jox ko nit ñi ñu bëgg rek alaa kulli xaalin moo xam ci alalam la moo xam ci xalaatam la moo xam ci waxtaan ak nit ñi lépp loo xamante ni si da ko am da koy bëgg a partager ak nit ñi wala sax dafay sax dem bay wuti di joxe pour bëgg ñëpp kontaan alaa kulli xaalin si la boo xamante ne si loolu mooy li ma gën a neex ci moom bu sañoon kenn du am problème bu sañoon kenn du am jafe-jafe bu sañoon ñëpp ay kontaan bu sañoon ñëpp ay nekk si jàmm alaa kulli xaalin loolu bokk na ci li nga xamante ni si lu baax la te itam nekk loo xamante ni si lu am solo la ci yéen bu leen ci jóg incha allah. bokk na ci yenn yi nga xam ne dafa xaw a négatif pour ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci bidiwu dalwu di bidiwu verseau bokk na ci yi nga xamante ne si dafa xaw a négatif ci ñoom ci ñenn ñi muy gëm sa bopp ba mu ëpp loolu bokk na ci li nga xamante ne si daf leen di sonal dañuy waxit ne ñenn ci ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ci taxaw dañu mën a xeebaate loolu am na ñoo xamante ne si d'accorduñ ci waaye bokk na ci li nga xamante ne si bàkkee nañ leen ko wax ne bokk na ci ñi nga xamante ne si di ci taxaw li ci ëpp léeg-léeg dañuy mën a xeebaate seen bopp rek la ñuy gis aussi naka noonu itam bëgg liberté dañuy wax ne boo fekkente ni si da nga nekk ak verseau ngeen bëgg am jàmmoo moom bàyyi ko muy def li mu bëgg ñoom boo leen xañee seen liberté rek daanaka dañuy am jafe-jafe dootuñu dund ndax ñoom dañu libre macha allah kon bëgg liberté boobu nag ba mu ëpp bokk na ci li nga xamante ne si jàpp nañ ne xaw daa nekk lu négatif si ñoom aussi naka noonu itam am alal ba pare ñàkkaat ko loolu gis naa ci ay cas yu baree bari ci bidiw verseau dinay faral di am ci bidiw yu bari mais si ñoom la ëppee am alal ba ñëpp xam ne kii borom alal la mu ñàkk carrément loolu bokk na ci li nga xam ne dafa nekk ci bidiw bi ba pare négatif aussi naka noonu itam dépenser alal si lu amul njariñ ñoom bu ñuy dépenser daanaka du ñu xalaat du ñu calculer voilà ñoom dañuy dépenser rek muy dem loolu bokk na ci li nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiw bi te négatif aussi naka noonu itam xaw a texet waaw texet loolu bokk na ci li nga xamante ne si bokk na ci li nga xam ne dafa nekk ci vidéo bi ba pare négatif aussi beneen boo xamante ne si dafa nekk ci vidéo bi te mu négatif aussi muy ñàkk a mën a concentré wu ci benn mbir loolu it bokk na ci li nga xamante ne si jàpp naa ne natt la ci ñoom daanaka pour ñu concentré wu ci benn affaire def ko normalement donte que lu ñu man la dafay nekk loo xamante ne si dafay jafe loolu moom bokk na ci li nga xam ne lu négatif la te sonal na leen trop muy ñàkk a mën a concentré wu ci benn mbir ala kulli xaalin loolu bokk na ci li nga xamante ne si lu ñu ràññal la si ñoom aussi bokk na ci feebar yi nga xamante ne si yàpp na leen si ñenn ñi daf leen di faral di daal bu baax a baax lu ci mel ne feebaru ngelaw loolu bokk na ci li nga xamante ne si yàpp na leen aussi naka noonu it feebar yi ñuy tuddee al amradul ansab defe naa moom la ñuy tuddee neurologie feebar la yoo xamante ne si xeetu feebar yooyu daf leen di daal aussi xeetu feebaru der yi xeetu feebaru deret yi aussi naka noonu itam néew doole ci wàllu yaram ak si wàllu kàttan loolu bokk na ci yi nga xamante ne si dañ koy faral di ràññale bu baax pour ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci bidiwu dalwu di bidiwu verseau naka noonu itam feebaru neer feebaru niir naka noonu itam feebaru neer feebaru miir crampe sinusite ak yaaf yi bokk na ci feebar yi nga xamante ne si dañu koy gis lu baree bari pour ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci bidiw bi di dalwu di bidiwu verseau ci wàllu sarax pour ñi nga xamante ne si dañ taxaw ci bidiwu dalwu di bidiwu verseau mën nañuy saraxe gura 100 doomu gura yu weex ak yu xonq nga jël ko di ko saraxe chaque weer wala chaque 3 mois bokk na ci sarax yi nga xamante ne si baax na saraxe ñetti ginaar yu bokkul melo ginaar bu ñuul ginaar bu weex ginaar bu xonq sarax la boo xamante ne si bu baax la pour ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci bidiwu dalwu di bidiwu verseau naka noonu itam di faral di saraxe xaalis aussi sarax la boo xamante ne si baax na aussi dimbali benn communauté benn mbooloo benn daayira benn association wala jàkka sarax la boo xamante ne si sarax la bu baax la aussi naka noonu itam saraxe ndox bokk na ci sarax yi nga xamante ne si baax na pour ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci bidiwu dalwu di bidiwu verseau période yi nga xamante ne si dañu nekk ci bidiw bi bokk na ci sarax yi nga xamante ne si mooy gën aussi muy saraxu naat naka noonu itam saraxu ginaar loolu ñëpp mën nañ ko def donte que boo nekkul ci bidiwu verseau di bidiwu dalwu bu la neexee mën nga ko def ndax sarax la boo xamante ne si bu baax la sarax la bu ama am njëriñ macha allah. ci wàllu àndandoo ci wàllu sëy bidiw yi nga xamante ne si ñoom ñoo leen gën a jik ñii nga xamante ne si dañ taxaw ci bidiwu dalwu di bidiwu verseau mën naa ne seen digganteeg bidiwu jaddiyu di seen digganteeg bidiwu capricorne diggante la boo xamante ne si diggante suuf la ak ngelaw mën naa ne tane na à 30% sëy la boo xamante ne si bu baax la waaye léeg-léeg comme ni ma koy waxee njaboot gi mën na xaw a jafe kon mu nekk diggante boo xamante ne si diggante capricorne muy bidiwu jaddiyu ak bidiwu dalu di verseau diggante la boo xamante ne si 30% la ñaari dalu ñaari verseau ñoom da ngay gis que ne baax na ndax ñaari tamixa ngelaw la macha allah dafay baax
80% mu nekk diggante la boo xamante ne si bu am solo la macha allah. ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu dalu di bidiwu verseau digganteem ak bidiwu Hut di bidiwu poisson dañuy jàpp ka ne ndox la ak ngelaw moom itam dafay baax à 35%. seen digganteeg ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci bidiwu xamlu di bidiwu bélier foofu da ngay gis que ne ngelaw la ak sawara te ngelaw ak sawara li ci ëpp da ngay gis que ne dañuy mën a ànd macha allah loolu moo tax da ngay gis que ne seen diggante dafay dem ba 85%. seen digganteeg ñi nga xamante ne si ñooy bidiwu sawru di bidiwu tóoro diggante la boo xamante ne si suuf ak ngelaw la dafay xaw a compliqué léeg-léeg surtout que bu demee ba ci kanam da ngay gis que ne diggante la boo xamante ne si baax na à 20%. seen digganteeg bidiw bii di bidiwu jawsa di bidiwu semo da ngay gis que ne ñaari bidiw la yoo xamante ne si ngelaw la macha allah dañu ànd mën naa ne sax bokk nañ ci yi nga xamante ne si ñooy yi gën a ànd parce que dafay ànd à 90%. mu nekk diggante la boo xamante ne si ñaari ngelaw la tabarkàlla diggante la boo xamante ne si bu ñuy bàyyi xel la. seen digganteeg bidiw bi nga xam ne mooy bidiwu sartaan di bidiwu cancer foofu it da ngay gis que ne dafay baax à 50% diggante ngelaw la ak ndox te ngelaw ak ndox li ci ëpp dañuy mën a ànd. seen digganteeg bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu asad di bidiwu lion sawara la moom itam ak ngelaw da ngay gis que ne moom itam dafay mën a ànd à 70%. seen digganteeg bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu xasraawu di bidiwu verseau wala boog bidiwu vierge toujours du ma dañ ci di jaawale verseau vierge voilà muy diggante dalu ak bidiw bi nga xamante ne si moom mooy xasraawu da ngay gis que ne dafay ànd à 35%. moom itam diggante suuf la ak ngelaw te diggante suuf ak ngelaw léeg-léeg dafay xaw a bari ñàkk a déggoo ci surtout que ci wàllu kàddu moom moo ciy faral di ëpp ñoom ñaar moo tax da ngay gis que ne diggante boobu tane na mais à 35%. seen digganteeg bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu misaan di bidiwu balance dañuy gis que ne ñaari bidiw la yoo xamante ne si ànd na ndax ñaari tabixa ngelaw la comme ni ma koy waxee tabixa ngelaw yi alaa kulli xaalin ci seen biir ñoom dañuy mën a ànd dañuy mën a déggoo bu baax a baax diggante la boo xamante ne si baax na à 90%. seen digganteeg bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiw xaqarab di bidiw scorpion diggante la boo xamante ne si moom itam baax na mais à 30%. seen digganteeg bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu xawsu di bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu sagittaire moom itam ngelaw la ak li nga xamante ne si moom mooy ngelaw la ak sawara diggante la boo xamante ne si ànd na macha allah à 60%. alaa kulli xaalin ñoom seen digganteeg yeneen bidiw yi jafewul waaye daal tamit xa ngelaw yi moom xam naa ne bu ñu àndee ci seen biir bokk na ci li nga xamante ne si dina am solo te dina leen dimbali bu baax a baax macha allah. ci wàllu xeeru jaaro yi pour ñi nga xamante ne si dañ taxaw ci bidiwu dalu di bidiwu verseau foofu itam maa leen di wax ne bu ñuy wut xeer nañu gën a yittewoo paire yi nga xamante ne si dafay faral di gën a dox ci wàllu kaaraange ndax bidiw la boo xamante ne si ci wàllu kaaraange dafa xaw a sensible yenn feebar yu bëri daf leen di yomb am ñàkk daf leen di yomb naka noonu itam mbiru shayatin mbiru rab bokk na ci yi nga xamante ne si daf leen di yomb cat moom parce que ñoom ñoo ko moom ginnaaw sagittaire daanaka ñooy deuxième bidiw bi nga xamante ne si mbiru cat ñoom la gën a yomb gën leen a mën a yàqal loolu moo tax ñoom dañ leen di conseil bu ñu wut jaaro nañu wut xeer boo xamante ne si am na wàllu protection wàllu wërsëg li ci ëpp nekkul seen problème bu ñu amee kaaraange rek wërsëg bi day mën a dox incha allah loolu moo tax bokk na ci paire yi nga xamante ne si baax na buñ koy wut mën nañu wut xeer bi nga xamante ne si mooy agate fossile xaqiiqa la boo xamante ne si macha allah dafay dox bu baax pour ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci bidiwu dalu. naka noonu itam xeer bi nga xamante ne si moom mooy aigue marine xeer la boo xamante ne si bu baax la aussi am na paire boo xamante ne si dañu koy tuddee japsu paysas boobu tamit xeer la boo xamante ne si bu baax la. naka noonu itam xeer bi nga xamante ne si moom la ñuy tuddee bula keleer xaqiiqa bu bula mais bula keleer lay doon boobu itam bokk na ci yi nga xamante ne si baax na bokk na ci paire yi nga xamante ne si baax na muy marganite xeer la boo xamante ne si baax na xeeru malasite aussi xeer la boo xamante ne si bu baax la xeeru œil de faucon dafa xaw a niroog œil de tigre mais bokkuñu œil de faucon xeer la boo xamante ne si bu baax la xeer bi nga xamante ne si mooy xeeru opale moom itam xeer la boo xamante ne si bu baax la ak yeneen i paire yoo xamante ne si ñu taxaw ci bidiw bii di bidiwu dalu di bidiwu verseau mën nañ ko takk incha allah li lañ leen indiloon tey ci waxtaan bi nga xamante ne si doon nañ ko am ak yéen ci bidiw bi nga xamante ne si mooy bidiwu dalu di bidiwu verseau ñi nga xamante ne si abonné wuñ nañu abonné ci chaîne bi te partage vidéo yi incha allah maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal dig daje ban yoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu